أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. amma baadu mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante yàlla di sàkku ci moom ak njëggal, sàkku ci moom ak njub, di seede ni ku mu jubal amul kenn ko xam ni mën na laa dëngal, waaye di seede ni képp ko xam ni bàyyi na ak sa bopp ba nga sànku amul kenn ku la mën a gindi. di julli ci ab yonanteem muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajmain ak ay saxaabaam ak mboolem ku leen topp ci njub ga ba yàlla di dekkal jaam ñi. ginnaaw loolu mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen seen jotaay bii ñu leen defal ci téere bii ñu nekk ak yéen muy Bulughul Maram. ñu ànd ak yéen ci kitaabu siyaam, ñu koy def nag incha allah ci dajawaay bi ñu daje te moom mooy dawratul imam Malik as-Salafiyya fi Sénégal. te war a nekk ak yéen suñu jotaayu ñaareel ginnaaw ba ñu jëlee muqaddima bi ak xadis bu njëkk ba. tey incha allah ñu war a ànd ak yéen ci alxadisu thani ci kitaabu siyaam min Bulughul Maram lil xaafiz ibnu Hajar al Asqalaani rahimahullah. ñu war a ànd ak yéen seen ñaareelu jotaay ci ñaareelu xadis bi. xadis bi nag tiitram mooy atte koor ci bis bi nga xam ne moom la ñuy tuddee yowmu shakk, mooy bis bi nga xam ne dañuy sikk sàkkal ndax ci weeru koor la bokk wala déet, te moom mooy bis bu mujj ci weeru Shaaban, te mooy weeru baraxlu. la mooy atteem ci diinal islaam, loolu la xadis bi di jàngale tey. moo tax mu ne wa an Ammar ibnu Yaasir radiyallahu anhu qaal man saama al yowm alladi yashakku fihi faqad asa abal qasim sallallahu alayhi wa sallam. zakarahu al-Bukhari ta'liqan wa wasalahu al-xamsa wa saxaxahu ibnu Xuzayma wa ibnu Xibbaan. kon loolu moo nekk nassu xadis bi, texte bi. kon niñ ko waxe woon dañuy ñëw yéen incha allah ci jéem a tënk xadis bi ci langue wolof. suñ ca noppee ñu jéema wax daraja bi nga xam ne xadis bi am na ko, te mooy ndax wér na wala wérul. daal di jeexale tudd lenn ci ay atte yi nga xam ni xadis bi làmboon na ko, ay atte islam. moo tax mu ne kon jëlee nañ ci Ammar ibnu Yaasir, saxaabi yu mag boobu yàlla na ko yàlla gërëm. Ammar ci boppam moo wax ni xaal, Ammar nee na man saama al yawma allazi, képp ko xam ne nii woor na bis bi nga xam ni yu shakku def na sik sàkkal fii ci moom, def na sik sàkkal ndax ci weeru koor la bokk wala déet. nee na ku def loolu de faqad asa mooy na abal xaasim, te booy bàyyi xaasim, te kooku mooy rasulullahi muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. nee na xadis boobu Buxaari yi tudd na ko ta'liqan wal xamsa awsaluhu, maanaam jokkoo nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dana ñëw ci loolu ci leeral taxawaayu xadis bi. kon xadis bi kon neen ko gisee, xadis la boo xam ni cosaanam mi ngi ci saxiixul Buxaari yi, téere boobu nga xam ni téere la boo xam ni xeet yu dëppoo nañ ci ak wéram. waaye nag Buxaari da koo tudd ta'liqan, boole ko ci xadis yi nga xam ni daf leen a jokkale ci ak càllaleem ba mu àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye daf kaa tudd noonu rek, waaye nag da koo tudd bi tariqatal jazmi. te Buxaari yi bu tuddee benn xadis ta'liqan an tariq bi tariqat jazmi, loolu day yokk xadis bi daraja, mu gën a jige xadis yi nga xam ne moom la leen tudd sanad. kon loolu dafay wane rek xadis bi xadis bu dëgër la. ba tey xadis bi ibnu Xibbaan génne na ko, kazaalika ndi ko noonu ibnu Xuzayma, ñoom ñëpp wéral nañ ko. Tirmizi yi wax na ci xadis bi, nee na xadisu Ammar xadisun xasanun saxiix. xadisu Ammar xadis la boo xam ne nii xadis bu rafet la, waaye xadis bu wér la. kon loolu mooy taaliqu ki nga xam ne moom mooy al imaamu Tirmizi rahimahullahu taala. di ko noonu xadis bi gayru waxidin min ahli ilmi saxaxuhu, kenn ku dul ci borom xam-xami xadis yi wéral na ko. kon niñ ko waxe woon ku mel ni ibnu Xibbaan, kazalika Xaakim, ibnu Xuzayma wa gayruhum min ahli ilmi
ak ñeneen ñu dut ñoom ci ñi nga xam ne ñoom ñoo boroom xam-xam xadis yi nee nañ xadis bi xadis la boo xam ni xadis bu wér la. kon loolu dafay tegtale ne xadis bi mën nañ cee tegtaloo ci tudd atte lenn ci ay atte islam. su ko defee nag kon loolu mooy daraja xadis bi mu nekk xadis boo xam ne nii àggul ci daraja bu kaay ba mooy saxee waaye xadis la boo xam ni xasan la mën nañ cee jëfandikoo. dañuy ñëw ak yéen ci mujjanteelu xadis bi te mooy tudd lenn ci atte yi nga xam ni xadis bi làmboo na ko. bi ci njëkk mooy xadis bi tegtal la bu wér ci xaraam goo xam ni xaraam na ko woor bésu sik sàkkal te mooy bis boo xam ni nee nañ bis bii kat moom mooy fanweereelu fan ci weeru baraxlu te mooy weeru Shaabaan. bis boobu kenn war a kaa woor maanaam bu ñu séentoo weer wi gisuñu ko ñu sik sàkkal ndax soo mën naa nekk bidaayatu Ramadan njëlbeenu koor wala nekku ko. kenn amul droit woor bis boobu surtout na nga koy woor di yéene ni dama koy dugal ci bu fekkee dafa nekk koor mu nekk sama bis premier jour bu fekkee nekkul koor mu nekk tatawu loolu nekkul jaamu yàlla gu wér yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo tere. kon bis boobu ñëpp dañoo war a dog xaar ba mu bér ni weer yi feeñ na feeñ gu wér ñu doog a maanaam yéene commencé woor. kon loolu atte bu am solo la. xadis bii ñu nekk sunu xadis suñu dës tey di ko tegtale ne lan lañ namm ci nag bisu sak yowmu shak kon ni ñu ko waxoon sànq mooy bu fekkee dañoo am juróom-ñeent fukk maanaam ñaar fukk ak juróom-ñeent ci ay fan ci weeru Shaabaan ñu séentu weer wi asamaan si xaw a lëndëm ba gisuñu ko. nee na bis boobu kenn waru kaa woor dañoo war a xaar mottali weeru Shaabaan fanweer bu ñu xëyee doo commencé woor. loolu mooy li nga xam ne moo wér. waaye kenn amul droit woor bis booba di ko yéene ni dama bëgg mu bokk ci li nga xam ne moom mooy weeru koor. loolu nekkul lu wér te lu xaraam la lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere. kon loolu daanaka rek mooy tënku xadis bi nga xam ne moom mooy xadis bi tegtale ni woor yowmu shak dafa xaraam. nekk na bis boo xam ni kenn waru kaa woor dañoo war a xaar ba bis ba weer wa feeñ ñu doog a woor. bu dut loolu du dagan nit ki muy woor bis booba. kon loolu mooy nekk tënku xadis boobu noonu. haza wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.